jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci senevision.com ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ci wàllu caméra bi Ndeye Anta Sarr moo ko faree gaynde bu jigéen gi chinois olof bi nag chinois olof bi moom mooy Mariama waaye ki nga xam ne nag daa siis ci añ bi maa ngi leen di déclarer nag Modou Lo mooy maanaam mbër mi dul am combat daa siis ci añ bi waaw Jurbel la dëkk nag waaye man Jurbel li ma ci xamoon mooy dañoo xam teraanga di joxe ñam waaye nag moom këram léeg-léeg moo tax siis gi muy siis sax kër gi day inondé rek bu nawet ñëwee nii léegi noo ko keese lay doon waaye bàyyi ko foofu rek Modou Lo bañ max moytu rek ak sa ñaawaay boobu ak ay ñaaw kon nag sëñ Modou Gueye Gandigal ñëwaat nañ ci émission bu mag bi nga xam ne nag macha allah askan bi yëpp koy suivre ñuy waxtaan nag ci feebar yi di waxtaan ci gàncax gi di waxtaan ci loo xam ne lu yitteel askan wi la muy lu am solo kon sëñ Modou ñi ngi lay dalalaat ci Senevision di wax ne nag namoon nañ la nga jege si ma tudd nag mais sëñ bi loo may dawee ni xanaa da ngaa yaakaar ne dañoo war a am combat wala yooyu noonu moo tax nga may xaw a sori tudd il faut ñu xaw a jegante tudd nag. waaw xam nga jàkkaarloo bàyyi ak doom la te doom ji moom comme temps yi dafa préparé boppam ba macha allah Arona li nga sol rafet na waaye yow ko la dóoral tey moom xam naa ne moom damay dem Angleterre nuyu fa Suisse ak yeneen dëkk yi États-Unis sama Gambien yi ñoom dañoo xam teraanga ñoom temps yi damaa bëgg am ñaareel sëñ Modou waaw léegi nag foo ko bëgg foo ko bëgg da nga bëgg ñaari de foo la gën a jege nañ teg dossier bi ci loxo Ndeye Anta Sarr mu li ma xool ma xam moom du ma ko def boobu la lay may de du ma ko def barke borom xiif xam naa ne moom jour bi dem ni ñaari ji moom xam naa ne Arona tey nag moom Serigne Pam Ndiaye ñu ngi koy nuyu waaye ndeysaan tey nag moom Arona dañu xaw a soppeeku décor bi tuuti ñëw ci kër Ndeye Anta Sarr waaw bio fu lañ nekk tey Ndeye Anta mi ngi installé fii li ñuy tuddee pharmacopée bi waaw pharmacopée traditionnelle moom lay installé fii xam naa mi ngi nekk tamit ci corniche su xayra bi en face usine xorom tey daal comme defoon nañ ko ci sa soxna see sant Fall nu mu tuddati moomi Fall tey nag ñu ngi ci waaw ñu ngi ci G Ndeye Anta Sarr aywa kon nu ngi dem ba Louga nuyu nag soxna Mbeye Fall maa ngi lay nuyu nag di la ziar waaw xale bu baax boobu ndeysaan sama xarit bu baax yàlla na ko yàlla dolli jàmm kon sëñ Modou balaa ñoo ñëw ci présenté yii ñu fàttali mbokk yi ne tey li ñuy waxtaan yi jigéen ñi la soxal muy perte blanche buñ ko waxee nag mooy góor ak jigéen di séq ak soxnaam am na yu weex tàll yuy génn yoo xam ne mënees na koo tuddee ay larxet larxet muy lu weex loolu nga xam ne nag dañu gis ne souvent day bari te ñenn ñi gis nañ ne feebar la te it bu baree ba bari day naqaril ab sëy loolu nag sëñ Modou Gueye Gandigal fajkatu cosaan renommé international par les plantes dana ci waxtaan balay boobu nag ñu bàyyi leen mu présenté leen ay quelques kii yi nu mu tuddati sax noo ko tuddee bio kii mooy bio bi kon xam naa ne su ko defee nag ñu bëgg a topp nañ ñu xaar danañ ñëw ci waxtaan woowu kon dañuy déparé fii rek xam nga waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi Cheikh Sow ñëpp naan ko neex sow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex sow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci sow ak lu mu bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay Ndeye Anta moom kon wëlbatil ma caméra bi waaw kii moom wala ma dem wëlbatil ko sama bopp jàkkaarloog bio yi aywa nga ma koy présenté kii moom dañ ko liggéey ci produit la boo xam ne dafa am solo lool ci ñi nga xam ne seen wàllu tuñ yi la ñi nga xam dañu am ndoxu siti ba nga xam ne seen tuñ yi dañuy wow wala ñu bëgg seen deru tuñ yi nooy mel ni mu war a mel waaw bu la neexee mën nga ci tàmbali benn waaw nii rek lii rek la nu ko jigéen ñi tuddee Ndeye Anta lipolèvre baax na jigéen baax na ci góor waaw lipolèvre lañ ko tuddee moom itamit macha allah soxna si am na ci yoo xam ne
dañ ko defar ci anam yu sell. baax na lépp nag ci ay plante lañ ko defaree. ci ñi doog a marié. voilà ak ci ñi waaj a marié. voilà. ok kon mu ngi noonu am na ci ay façon yoo xam ne du benn rek ay façon yu bari la moo nekk noonu kii tamit ba léegi ci fenugré bi la bokk. mais kii moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ ko liggéey jigéen ñi nga xam dañu am obésité. moo nekk nii. waaw góor mën na ko jël jigéen mën na ko jël. kooku tamit Ndayanta Sarr am na ko fii. ci lu muy dox. moom ci li muy dox mooy wàllu graisse lay détruire fenugré lañ ko defaree mais biir bu rëy ak yu demee noonu ñi nga xam dañoo am. ay biir rëy kalaasu say ñaan gi. voilà bul tooñ waay. bi baax na ci yow. voilà. kon mi ngi noonu wala njóoba ñaan bi baax na ci yow. ba tey ñu ngi ci. ak kii nday ñaan yéeg bi baax na ci yow. ba tey ñu ngi ci kër Ndayanta Sarr. waaw. moom it Ndayanta indil na leen fi fenugré kii banaan bi la moom dafay am renforcement la ci ay vitamines. bii nii kon mii nii gis ngeen ko. te day traité xeetu infection yi ballonnement yi biir yi yuuxu yooyu yëpp daf koy traité en même temps dafay yokk énergie wu nit ki banaan lañ ko liggéeyee gis nga ko nii mën nga ko def ci meew bu la neexee mën nga ko naan noonu sirop la également beneen bi Arona balaa ngay jàll. mooy ban mi ngi nii. bi mango la. waaw mango la. moom tamit gis nga ko. bi mango lañ ko liggéeyee. waaw mango lañ ko liggéeyee. waaw bii tamit pour obésité bi tamit xam nga dafa am boo xam ne pour limon la. moo nekk nii ba fii. ki tamit ba léegi. même chose nu ngeen koy tuddee. non affaire bi. liñ ko liggéeyee. orange la. orange waaw. bii orange la bee limon la. bee limon la. orange la bee limon la. ok. voilà Arona. ba léegi. voilà fii nag mooy daj dëpp gi. Arona étiquette yi ñëwagul mais ñu ngi ciy préparé. kii dañ ko liggéey ci beurre de cacao ah. beurre de cacao lañ ko liggéeyee ak coco. beurre de cacao ak coco. beurre de cacao lañ ko liggéey ak coco. beurre de cacao lañ ko liggéeyee ak coco. nga xam ne moom pour affaire teint noir yi ñi nga xam ne du ñu faral di xeesal Arona. ñoom ñoo koy faral di waaw soxna yi nga xam ne du ñu faral di xeesal. ñoom ñooy diwoo beurre de cacao bi. ok moom la ñu boole. ñu am teint noir. waaw ak coco day rafetal teint bi. waaw ba pare day liisal der bi. Arona kii même nit ki bu demoon ba commencé ras di màggat. waaw sëñ Modou nag nar nga fi indi problème de. waaw ñaari affaire nag da koy def. problème nga fi nar a indi. xam nga Arona xeesal bu ëpp. da ngay gis koo xam ne nit ki mi ngi waroon rase ci 70 ans jëm 80 ans. mu rasee ci 40 ans. waaw mu rase ci 40 ans wala 35 ans day am. xeesal bu ëpp su boobaa mi ngi noonu. sëñ Modou nar nga fi indi problème. waaw lu wér laa la wax. moom dañ ko liggéey ci anam yooyu. nga xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. am na boo am étiquette. waaw boo demee voilà kii ba tey gis nga ko moom itamit ci bio la Gandigal bio. ci kër Ndayanta lañ nekk ba léegi. kër Ndayanta Sarr. kii dañ ko liggéey ci anam boo xam ne ci mbër boof lañ ko defaree. mbër boof. waaw mbër boof jotoon nañ ko fi waxtaanee ci lañ ko defaree nga xam ne moom fu mu nekk nii dafa nekk produit boo xam ne. lépp luy tache ndoxu siti ay wala tut ay xam ak ay xam yooyu yëpp da koy dindi. waaye nag produit bi nga xam ne moo gën a spécialisé ci wàllu xam. mooy beneen bi muy ndëtukaan ah. ndëtukaan waaw ndëtukaan mi ngi nii moom tamit ba tey pommade la boo xam ne ba tey ñu ngi ci kër Ndayanta Sarr pommade ndëtukaan la ndëtukaan lañ ko liggéeyee. moom tamit ci wàllu bio la am na yeneen yu war a ñëw ñu liggéey ci net am na ñu liggéey ci filantis muy silan waaye daal yii moom bokk na ci yi nga xam ne ci bio bi la Arona. bii am ndaw si ak ci mu féete ginnaaw nag. boobu tamit ba léegi ci fenugré yi la mais kii dafa xaw a manqué
sëñ Modou boobu joxañ ma ko ma xool. waaw parce que kii Arona wëlbati ko. mi ngi noonu. wëlbatil beneen côté bi waaw kay. mi ngi noonu. waaw nii mu mel nii nag moom. lu comme xam nga da nga xaw a doy waar nag xam nga moom yow da nga xaw a kéemaane bu doy waar ay Arona. Arona soppeekul waay ay Arona soppeekul. dañuy jàngale rek. waaw mais da ngay war a soppeeku nag Arona da ngay soppeeku kii li muy dox mooy. nga xam ne amuñu doo daal. waaw moom jigéen ñi nga xam dañu bëgg seen yi ñuy nàmpale. wax dëgg yàlla forme daal dañoo waaw di am forme waaw wax dëgg yàlla. loolu moo ko tax a jóg. day formel da lay formel. xaw ma nag liir yi lañ ciy nàmpal xaw ma ñoom Arona Sine lañ ciy nàmpal damay laaj ci rek de laaj laay def bu ko defee ci loolu la jëm. beneen bi mooy côté kii bi loolu nag dagat naa bu dee ci lislaam nag wax dëgg yàlla jigéen moom lépp lu mu def waaw jigéen lu mu def nag gaa yi ñoo xaw a metti rek mais jigéen lu mu def pour rafetal borom këram. yeneen ñi moom ay saabu waaye lii moom fii ay huile la fenugré bi nga doon gis huile la ma ngi nii huile fenugré moom ci affaire karaw la jëm affaire tache affaire yaram yu xasan ak yu demee noonu. kii moom la ñuy wax aloe vera ba léegi bio et aloe vera bi moom boo xoolee aloe vera américains yi ñoom ñoo ko fésal ci monde bi waaye nag juddoowul seen dëkk. am na benn portugais bi découvrir États-Unis ay jamono te yoroon da doon naviguer gaal la yoroon. ñoom portugais yi ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne à part indien yi installé wu nañu Amérique ñooñu ñoo fa njëkk a yóbbu aloe vera nag garab la goo xam ne ci wàllu antibiotique wàllu dagg diabète ay hypertension hémorroïde ay ballonnement et cetera aloe vera li muy faj Arona bari na xajul ci benn émission fii tamit boo fi jëmee ba léegi ay kii corossol la waaw ba tey huile la boo xam ne moom lañ ko liggéeyee ba léegi ñu ngi kër Ndeye Anta Sarr moom tamit pour karaw la ak affaire tache gi demee noonu parce que huile yi li ci gën yéeme mooy non seulement day faj tache yi day sëqal karaw mais également day traité am na ci yoo xam ne mën nañ ko utiliser par exemple comme huile de raisin bi bële bii tey Arona bokk na ci huile yi nga xam ne dafa doy waar lool sax parce que li tax mooy huile la boo xam ne lépp luy xeetu rhumatisme articulation huile bi daf koy faj. mettit léegi ba borom di dem ak ñëw ci crise drépanocytose soo diwalee borom affaire bi dafay sedd ay xeetu infection yi daf koy faj lépp luy tache moo xam ndoxu siti la wala yeneen yi huile yi boo ko ci diwee loolu dafay deñ gis nga ñi nga xam ne seen pieds yi dafa am ay di génne ndox soo jëlee huile bi rek laal ko ci coton nettoyé ko mais nit ki bu seeree ba mënatul dem sel su boobaa da ngay natt équivalent wu kubéer bi ci huile bi def ko ci ndox bu tàng jox ko ci saase rek seere bi dafay deñ xeetu ballonnement tamit noonu. fii mooy Souza boutique dal leen ak jàmm fii ci Souza boutique waaw mani la ahlan wa sahlan fii nga xam ne mooy Souza boutique lépp loo leen di wër ci luy taxal jigéen tout ce qui augmente la beauté de la femme fii ci Souza boutique la fekk baax yii xeeti robe ngeen yàgg wër yii xeeti robe ngeen yàgg def ci seen biir xol ma nga foofee nga xam ne mooy Souza boutique ci mim réew demal fu la neex waaye façon robe yi nga xam ne foo ko sol ñu xoolaat la foo dem sentir na ca dëgg-dëgg nag sañse nga du fenn fudul fii ci Souza boutique xoolal ma yii façon pochette yu machallah yii façon dàll nga xam ne façon dàll boo bëgg rek ma nga Souza boutique dàll capp ya dàll carax ya ay Souza boutique mu waay jupe ya oh body tekki andil leen ay abaya yu tarkal ña nga nekk foofii ci diwaani Touba sur la route de Ndiouga Kébé en face la banque IBA gérant ba di Ousmane Niane di xale bu am jom te gëm boppam waaye nag fonk liggéey jokkool ak ñoom ci 77 092 29 64 wala 76 452 35 98
la ma gën a neex ca ñoom mooy lu ñu la jaay dafay am classe lu ñu la jaay dafay am qualité xale yaa ngay dem fu ngeen jëm ñu ne ma Souza boutique ca dëgg-dëgg bu ngeen bëggee lu baax Souza boutique la beauté de la femme notre priorité. kii siiw na ci àddina bi mooy saytu zaytuun huile d'olive bii nag du bu ñuy lekk safam boo xam ne bu ñuy lekk la mais bii dañ ko traité mën na sax mën nañ ko jëfandikoo mais li ci gën moo di huile la boo xam ne pour affaire karaw moo ko tax a jot ku bëgg sa taaru karaw dëggantaan liis bay wàcc di nes-nesi te du damm da ngay jëfandikoo huile d'olive arab yi di ko wax saytu zaytun kon mi ngi noonu ba léegi bu ñu ñëwee fii Arona ba tey ñu ngi ci beurre de cacao bi mais kii dañ ko liggéey ak huile bu ñuy wax colacel moom tamit ci meilleur médicament yi la bokk moom ras ba màggat ba kumur booy diw der bi day nekkat deru xale da koy nayil daf lay jox benn teint marron boo xam ne Arona même góor bu ko doon diwoo tey xam nga am na ñoo xam ne ñi tey na ma yàlla baal góor ñi am na ñuy xeesal. ki ku ko doon diwoo da ngay xees. non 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 non. da lay leeral. da lay non du la leeral maanaam sa peau naturelle ni la yàlla binde noonu la lay bàyyi du ci changer dara mais day rafetal der bi dafay rafetal der bi Arona waaw da voilà gis nga ko. boo bàyyee tuuti rek nga ko ci diw. guddi gi nga ko ci diw rek waaw guddi gi rek nga ko ci diw. boo xëyee sango ba kii ndeysaan surtout jamonoy seddaay bi gis nga ko te karité kenn ku ne xam na ne lépp lu ñuy jëf diwoo ci àddina ci wàllu bi maanaam diw karité moo ci gën beurre de karité. beurre de karité waaw moo ci gën kon mi ngi noonu. mooy yooyu daal. voilà kooku kii lañ ko dañ ko liggéey ci kii lañ ko liggéeyee carotte. carotte tamit xam nga ne kenn ku ne xam ne day rajeunir der day gi fekk nit ku màggat mu yeesalaat ko moom carotte dafa baax lool ci wàllu der moom carotte ba ca des ba léegi Arona jaune bi xam naa ne yaa ngi ci kii ba tey savon limon la ba léegi lay mun bi ñu doon jàngale yaakaar naa ne dem na ci àddina bi yëpp tey suñu émission limon boobu defar nañ ci savon boo xam ne spécialement moom boo koy sangoo day xolli der maanaam der bi pores yi ci nekkoon saleté yi lay génne ba mu set te dafa am parfum bu neex bu ci nekk te tamit der bi da koy bàyyi comme ni ko yàlla bindee nga xam ne du soppeeku kii Arona waxtaanoon nañ ci mooy jigéen ji nga xam ne dañu am problème mu di jaxasoo te duñu am bànneex yaa ngi may reetaan xam naa yow saa yu Arona saa yu jëmee ci côté bii nga commencé ree Arona yarul Arona auditeurs yi yëpp nee nañ nga yaru France Amérique Canada Allemagne ñëpp nee nañ Arona yarul saa yu ñu jëmee ci mbirum lu dem ci côté bii rek nga commencé ree émission yi ma ciy def yëpp yaa koy yàq parce que du ma ko mën a yeggali parce que damay wax rek nga commencé ree nit day yaru wala mën nga bàyyi émission bi te dem loo bëgg léegi ma jooy. non mais kon baal ma mën naa jooy ma jooy léegi non baal ma bàyyi émission bi te dem. parce que comme yow su ma waxee lu jëm ci wàllu néegu sëy rek nga ree. léegi boo ko waxee ma jooy. waaw léegi kon bàyyi ma nga présenté produit bi mooy ñi nga xam ne tey ñi nga xam ne tey am na jigéen ñoo xam ne ndeysaan dañuy sëy mais jamais ñu yëg bànneex. wallaay ndeysaan da ngay gis koo xam ne da lay wax ne man ba ma sëyee ba pare ba léegi. du ma jég bànneexu sëy gars yi nag ñu bàyyi xel ci ne li ñuy présenté nii xam nga jàngale moom jàngale rek la Arona ndax dafay am gars yoo xam ne dañuy xaw a metti waaye gis nga néegu sëy yi di ci waxtaane Arona li ciy xew dafay am solo parce que dina ñëw ci maladie infectieuse yi ñu war a jëm après xam Arona tey am na jigéen ñoo xam ne dañuy sëy mais ci seen dund du ñu daanu te buñ daanu duñu yëg bànneex mais duñu yëg bànneex duñu am sax satisfaction ci sëy bi parce que tey yow ku góor ki yow man nga foog sa soxna bon ba yëg sa bopp ci wàllu war a jaxasoog moom nga jaxasoog moom ba nga daanu mais est-ce que yaa ngi sóoraale ndax moom daanu na wala déet. waaw surtout voilà nga xam ne ñoom dañuy fexe rek. waaw non buñ paree xoolal wala nañ ginnaaw waaw pare nañ ci waaw tëb nañ waaw nelaw nañ. fekk ku góor ki. ni muy daanoo noonu la ku jigéen ki war a daanoo
donc ci wàllu sëy lu ñuy jàngale la rek. ku ne war naa waaw mën nga dem ba daanu. mais nga téye sa bopp ba sa soxna daanu. ah mais c'est ça parce que bu dul loolu nag bu lay def sa bànneex toujours te doo bànneex dina xaw a doy waar. léegi nag ci biir loolu xam naa dinañ ci ñëw ci infection yooyu ngay wax dafa am jigéen ñoo xam ne. day neexal yow. waa seen kanam dafay yaatu. ñaar nag dina ko def am na ñoo xam ne dañuy dem accouchement ñu xaw a xat. yaa ngi ree Arona dama bàyyi li may jàngale ñii non technique laa lay wax boo xam ne day am ñu yokk seen kanam maanaam ñu xotti ko pour mën a génnee doom ji loolu dafay am léegi buñ ca jógee ñoom. ñu jaaree fa buñ ca jógee. ubbeeku moo tax jigéen tukkikat yi laay waxal de ñu baal ma xasuma leen de mais ñuy bàyyi xel ci ne jigéen saa su wannee lor à partir de 3 à 4 mois. dafa war à tout moment borom këram di ko jege physiquement daf ko war a jege moralement daf ko war a jege mais tamit dafa war di ànd ak moom parce que jigéen normalement li may wax nag xam-xam lay jàngale jigéen mën na jaxasoo ak borom këram ba pare le lendemain mu dem def accouchement da koy dimbale waaw à tout moment lu mu di jaxasoo ak moom ci bu ëmbee day gën a yombal. am doom waaw parce que tey Arona dañ ko war a taxaw. dana wàññi waaw non parce que yenn ordonnance parce que man gynécologue yi lay waxal ak nit ñi 90% ci femmes yi ngay gis yëpp dañ leen di césarienne. pourquoi lu tax ñu leen di césarienne du ñu mën a jaar voie normale parce que lu tax mooy dañuy gis ne su boobaa bu ñu leen sondee dañuy xat lan moo koy waral toog lu yàgg loo xam ne jaxasoo ak sa borom kër. soo demoon tey ci hôpital yi moo xam jànnatu laa mën a jël exemple wala feneen da ngay gis hôpital boo dem 90 ci femmes yi yëpp pour cent dañ leen di césarienne. mooy dañ leen di. dañuy xotti seen biir pour génnee seen doom te loolu mënoo ko def benn ñaar ñett munu ne. bari na ci hôpital voilà kon loolu kii nag soo ko dee jëfandikoo Arona ñaari affaire daf ci am. benn dafay xatal appareil génital bi. mu gën a xat looy ree. man dama bëgg bu may defee émission bul ree Arona bul muuñ voilà loolu ngay def yaru di laaj nag bu la neexee nga laaj waaye reetaat bi bu ko def waaw appareil bi lay maanaam fi mu ne nii soo ko baxalee di ko naan wala jigéen gi di ko raxase kanamam dafay delloo loolu di ko fermer ba mu xat su ko defee am nañ beneen. mais bu xatee nag sëñ Modou baaxul. waaw mais moom loolu pour bànneex la rek. am na ci beneen boo xam ne mi ngi fii am na fi boo xam ne moom pour kanam la mbër de karité la boo xam ne waaw nii la mel exact mi ngi ci affaire yi su boobaa nit ki jigéen gi daf koy diw ci kanamam. su boobaa ñi nga xam ne dañ doon sëyi. te du ñu yëg bànneex. suy sëy la koy waaw da koy diw ci kanamam buy sëy parce que yi ngay gis nii lépp lu jëm ci ay ceeb ak yeneen yi mag ñi bu njëkk dafa am yoo xam ne dañ ko doon jëfandikoo moom muy nettoyer seen appareil génital yi di leen jox bànneex te du ñu am benn jafe-jafe par rapport ak léegi nag yi nga xam ne tey dañ ko jël nga xam ne du ay yu naturel comme ay saf-safal yi jeeg yi di wax ak yu demee noonu nga xam ne ay produits chimiques la yooyu baaxul mais yii gàncax la goo xam ne plante naturelle la am na yoo xam ne pour tuñ la am na yoo xam ne waaw maam yi ñoo ko fi bàyyi su ko defee ñu dem ba léegi Arona xam naa ne li ñu deseeti bareetul ndayanta saar ci caméra bi moom tey waaw nañ waxtaan ci perte blanche waaw nañ ci waxtaan ci perte blanche kii moom mooy hépatite B plante bi dafay traité hépatite B waaw xam nga ne hépatite tey dafa am A ak B ak G te B bi daanaka àddina bi yëpp fu mu ne mi ngi bëgg a xam li muy rey moom hépatite B daanaka sida bi ñuy tiit ak yeneen jàngoro yi reyu ko dafay rey ay nit yu bare bari moom hépatite B. est-ce que moom du hépatite B sax waa non bul tooñ sëñ Cheikh kee yaaram la bu ko defee
bu ko defee hépatite B moom daa nuroog hépatite B. kee moom mooy borom soow mu neex mi neex soow ngoogu Cheikh a ngi nii Cheikh a ngi nii neex soow a ngi nii voilà Cheikh kay ala Cheikh ngoogu Cheikh neex soow a ngi nii ñi ngi sant Cheikh ñi ngi woon di développé ci borom soow mu neex mi moo ngi nii waaw mi ngi nii waaw Cheikh Sow moom waaw ñu wax dëgg yàlla ñëwoon seet sëñ Modou damaa ñëwoon seet si Baye Modou de man sax gars yi ne neen sëñ Baye man sam papa la Baye Modou laay wax wala ma ne Baye Serigne Modou Gandigal di ko ziar bu baax a baax muy wax dëgg yàlla li may seede ci moom mooy ay garabam macha allah ku ko jël moom nga toppatoo ko ma respect comme ni mu la waxee nga defee ko noonu wax dëgg yàlla doo ci am benn rëccu wax dëgg yàlla macha allah tungi ni nag du teel ñu ne daal man mii wax dëgg yàlla xam naa ci dara parce que damay jël si ay garabam wax dëgg yàlla macha allah daal macha allah tabarakallah kon di xanaa mën nga koy jox waaw bi yow laa koy sumeli incha allah baax na si tàngoor bi jërëjëf Cheikh Cheikh yow tamit macha allah li waral loolu sax maa ngi nii li tax ma bokk si émission bi dama ñëw indil ko benn client parce que yaakaar gi ma am ci moom ak xam lu baax li muy def ak garab yi macha allah moo tax ba ma amee sama benn mbokk mu ne ma nangam ak nangam moo may metti ma ne ko man ki ma am ci yaakaar nga xamante ne boo demee ci moom sa aajo faju mooy sëñ Modou Gueye Gandigal borom cabinet Aram Diab renommé international par les plantes kon mi noonu si Cheikh ñu ngi lay gërëm jërëjëf bëgg nañ lool kontaan nañ jërëjëf kon Arona moo jëm ci wàllu hépatite B bi kii moom la ñu wax kooñoo moom it tamit dafa jëm ci wàllu maladie infectieuse yi comme hémorroïde daf koy traité dafay traité perte blanche yi nga doon wax dafay traité tamit yenn xeetu soccet yi comme jigéen bu am soccet wala jigéen yi nga xam ne ñi ngi sëy mais du ñu am bànneex mais lan moo leen ko waral mooy dañu am ci seen kanam ay soccet nga xam ne bu ñuy sëy dafay metti waaw mooy picc yoo xam ne day nekk ci xam nga yaram fenn fu ci nekk picc bu sax ci lex ak bu sax ci kanam du benn partie bi mu nekk day nooy mais ay soccet lay doon day mel ni ay cere kon mi ngi noonu waa kii tamit ba léegi moom tamit dafa jëm ci wàllu góor ñi nga xam ne dañu am problème seen appareil prostate bi dafa am ay jafe-jafe soit mu infecté waa sawukaay bi day tëju du ñu mën a saw ñu leen di sonde loolu la ñuy wax prostate bi màgg jëm ci biir wala prostate bi ubbeeku ba nga xam ne bu ñuy saw bu ñu déparé rek balaa ñuy egg fi ñuy tuure ndox saw bi ñëw. gis nga ñoom bu ñëw buy julli. voilà lay am luy ñëw voilà ndeysaan waaw bu ñuy jàpp lay ñëw. mën na jàpp ba pare ñenn ñi dañuy tuur ndox mu takk fa. après muy ñëwaat ndànk nag di tox. yooyu yëpp nag tey kii bi plante bi da nga koy boole ak jus wu jinjeer boo ko dee jëfandikoo loolu lay daj bii da nga koy boole ak jus de tamarin bi ma njëkkoon wax noonu. waaw bii pour hépatite B bi da nga koy boole ak jus wu buy. parce que plante yi aussi. leen lu ci nekk dafa am ginnaaw bu ñu ko defaree ci anam yu sell ba pare dafa am lu koy accompagner c'est-à-dire bii day ànd ak jus de tamarin bële mooy ànd ak jus de tamarin bii ànd ak jus de jinjeer bii ànd ak jus wu buy kon Arona xam naa ne waaw mu des boobu kii tamit ba léegi jigéen dañ koy faral di jëfandikoo day raxas seen kanam gi moom tamit da koy raxas moom la ñuy wax aldanke mais nag bii bokkul ak bi gaa yi di defar. teñ ko may borom kër gi. waaw ndeyante Sarr. mais sëñ bi kii li muy xeeñ daa garaaw de. waaw gis nga ko de cepp la ñu boole ak yooyu. waaw kii moom. yebal ma ci biir. boo paree jox la nga yóbbul ko soxna Jaara. yebal ma ko moom tamit day raxas lépp. même jigéen ñi nga xam ne nag. kii sëñ bi xet gi rek. waaw xam nga bu njëkk. bu njëkk suñu maam yi gis nga bu njëkk. xet gi bu doon luñ mën a génne ci caméra yi lañ daan liggéey ba nga xam ne yow boo ko jëfandikoo di ko baxal di ko jëfandikoo bés booy mucc day mel ni dañuy tëdd rek yeewu ne diw de mucc na. waaw man maa ngi jaawale kii bi. voilà kon yaa ngi koy jaawale yaakaar naa ne Arona. fii tamit sëñ Modou kii garaaw na de. exactement fii tamit Arona. tëboon nañ fi huile bu am solo. muy huile d'ail laaj moom xam naa ne sa émission boobu gaa yaa ngi xool buñ demee ba fin année bi. moom laaj bi. kon mi ngoog daanaka benn minute moo dese pour ñu jeexal. waaw ci émission bi kii la ñuy tëjee rek mooy huile d'ail laaj bi moom jàngale woon nañ ko boo demee ci internet di nga ko fa gis. waaw kii huile laaj la.
moom tamit dafa baax lool même boo koy dee diwoo saytaane du la ñemee waaye laaj dafay dàq saytaane moo tax da nga koy baax na ci karaw mais baax na tamit nga boole ko ak beurre de karité di ko diw ci sa yaram ci ay koo xam ne dañoo jàngaar ne dafa am yeneen ak yeneen wala Afrique la ñu nekk dañoo xalaat ne kii kat dafa am leneen lu mu rax ci ay feebaram bu ko dee jëfandikoo dafay deñ kon xam naa ne Arona yaakaar naa ne ñu ngi ci fin deuxième partie la ñuy ñëw incha allah